ba nga set teg la ci kanamu askan bi nga ne président Macky Sall ngay diaboliser avec la complicité de Amadou Ba bi nga xamante ne lu mu doon président Macky Sall moo ko def tey Amadou Ba boobu moo taxaw tey naan day diaboliser président Macky Sall pour lan parce que bàyyi na Ousmane Sonko mu génn Ousmane Sonko baat na campagne gagné na uwee yàlla ñi dalay takkaat jabar ba pare dugal ak moom ci biir néeg bi dafa mën a ne yow nee nga du mën nga nee nga yow mën ngaa dem sans président Macky Sall waaw mais xam nga fu mu doon neexee nga gore lu président Macky Sall moom nga bañ koo laal laa taqara buusi naa nga bañ a laal nga bañ a jege nga jéem a créer sa propre identité jéem a demee say propre moyen jéem a battre campagne say propre moyen jéem a ut say propre nit Amadou Ba mbaa xam nga ne sénégalais dañoo conscient jamono jii ñi doon jaay fay sénégalais naa leen bii la boo demee mu ngi nii fas bii la te mu maroon moom ngay voté mbaa ñuy dem ci yenn woo leen ñëw leen ñu joxe ay 10 000 ak 25 000 ak lii jamono jooju mu ngi sunu ginnaaw jamono jooju wees nañ ko jamono ji xam nga lu am ngëm-ngëm pas-pas détermination bëgg sa réew te réew mi loxo yi mu tàbbi loxo yu wóor lañ loxo yu ñu am yaakaar loxo yoo xamante ne nii xam nañ ne loxo yu ñu tàbbi yu ne loxo yeneen a ngay taxaw dinañ jub dinañ jubal dinañ jubbanti woole influenceur de dina recevoir di joxe ay 500 000 ak 1 million on s'en fout ñun amuñu dara mais li ñu am moo ëpp 1 million moo ëpp 500 000 parce que am nañ sénégalais yi am nañu suñu dignité te nag dëgg bi dinañ ko génne ba àdduna yëpp teg ci seeni bët président Macky Sall da ngeen koy bàyyi par A ou par B mu nekk ca la mu ne ngeen jéem a créer dara ci seen bopp mais boo leen xalaatee ne yéen pour ngeen mën a am dara ci askan bi mbaa ñi bëgg président Macky Sall pour ñu mën leen a bëgg foo ngeen ñëw di diaboliser président Macky Sall duñ leen ko nangul tey duñ leen ko nangul suba duñ leen ko nangul ginnaaw suba lu ñu ci góobee gar ko def na fa 12 ans de règne 12 ans de pouvoir nee na bokkatul dem na yoonam yal na ko yaa defal jàmm fi mu nekk mook jabaram ak njabootam yaa defal ñu jàmm fi ñu nekk ngeen jéem a prouver ngeen jéem a wane seeni capacité ngeen jéem a jàkkaaroog askan gi wax askan bi li ngeen bëgg ci ñoom ak fa ngeen jëmee askan bi amu leen projet si askan bi amu leen jëmukaay si askan bi mënalu leen askan bi lenn xam ngeen ne ñi nekk ci terrain bi ñi nekk ci pouvoir bi gagné nañ terrain bi ba à 1000%, 1% sax gisaluñ leen ko ci léegi pour yéen ngeen mën a am 10% foog ngeen jël président Macky Sall di ko diaboliser foog ngeen toog di xas président Macky Sall foog ngeen toog di wax lu leen nekk ci président Macky Sall en tant que ancien ministre lu toll Cheikh Oumar Anne que président Macky Sall a créé nga lekk sa njaboot sàcc rawale amoo looy fay président Macky Sall te lu toog ci ay plateau télé di ko dénigrer au nom de quoi pour lan mun leen dund seen dund ne ngeen opposant ngeen aywa baa xam ngeen leen grenade lacrymogène yi président Macky Sall jëndoon stock bi ñetti grenade doo nga ci jot a génn ci stock bi ñetti grenade ci génn te ba bravo félicitations dangaa bëgg a doon dara ci réew mi d'accord mais prouver ko mais wane ko mais na nit ñi xam ne yow tu es un vrai homme sois un homme dans ta vie pour une seule fois dans ta vie Amadou Ba sois un homme prends tes responsabilités pourquoi nga bëgg jël président Macky Sall di ko diaboliser au nom de quoi tu es qui foo toj dem taxaamee ku ñëwut ubbi lay buntam te jëlul kenn ay buntam dem Touba neex na waaye élection askan ngay dem ca ma ñu gàcce ga ñooy xool ka leen neex ka leen saf ka leen doy ka ñu wóor ñu jox ko du koy toog ci ay climatiseur say traiteur wër la cuuraay gi di gilli nga toog sa xaftaan takku kaw ba suuf mel ni Balla Gaye bu dugg ci làmb maa mel ni Ada Fass muy takku
foog ne loolu moo lay may nguur te te trompes lourdement say sëriñ ñu ngi lay nax rek dina lekk yow Amadou Ba yaa ngi takku ba may sayu naanaa bañ nga ko bokk si costume bu yem sax doo ko sol costume booy sol day ëpp costume booy sol day ëpp ndax yaa ngi takku di en bas kan haut ma ne ko Ada Fass bu la gisoon dina bàyyi takk gi muy takk ndax yaa dakk takku Ada Fass yow foog na ne nguur wala sénégalais yi bëgg la maa nga am poste cib sëriñ la ndax nga sa bopp Amadou Ba sénégalais dañ lay xool xam téye kii koo doon loo mën ñu daal laa jox sénégalais kilifa lañ bëgg waaye bëgguñu ko ne fàng yow Amadou Ba danga ne fàng waaye doo kilifa kilifa bu mënta assumer 2 femmes sur 18 millions d'habitants seulement mënoo assumer que j'ai 2 femmes j'ai la aawo Beliba j'ai la ñaareel Mamita Kane nga mën a dégager ses responsabilités ci jabar ci koo xam ne du nekkaale takk ci sunna ak farata nga mën a dégager ses responsabilités en pleine émission devant 18 millions d'habitants nga ne Beliba doo nga sa jabar Mamita Kane du bokku ca nga mën a régner sa jabar à toute émission uniquement pour bëgg a doon ci am nguur mooy yow Amadou Ba jooju ban population lay voté wax ma ban population mooy nangu di la voté ma toog kilifa ki ne fàng nga kilifa dafa am ki ne fàng am yow nag ki ne fàng nga waaye doo kilifa assume dans ta vie Amadou Ba et l'ex-président Macky Sall en dehors de ça du sa morom loo am te c'est grâce au président Macky Sall man je t'ai jamais aimé ah oui je le dis je ne t'aime pas man je ne t'aime pas je me casse pas je ne sexe pas de midi à 14h doomu aadama du bañ moromu doomu aadama mais say jëfin yu salte moo tax man neexoo ma mosoo maa neex mosoo maa neex élection bi mu amee bu dul woon Moussa Bocar Thiam du ma dem parce que nag Matam a sama feef la ñu tegal ma 8-8 garde du corps chauffeur climatisé maag Moussa Bocar Thiam a ànd ma def li ma war a def ba nga ñëwee joxanteeg man loxo na ma kontaan naa ma pare ci sa ëllëg sa laa ñu bise man lii ñaari yoon laa dem foofu Fuuta laa dem ñëw Thérèse Diouf di dem Fatick ma ànd ak moom ca guddi ga nga ñëw pare ma ñibbise waat ci guddi gi 3 heures du matin laa jóge Fatick ñibbise Dakar nationalité nee nga sénégalaise mais tu n'es pas sénégalaise Amadou Ba fexe nga ne ba doon sénégalaise ok on est d'accord amul problème ndax nag waa ja doon jaay pomme yaak orange fee ca corniche ba ca jumaa Omar yéen ya bëgguma dugg ci yooyu lan la doon ci yow waa ja doon jaay banaan ak pomme ba jógee Guinée ca jumaa Omar yéen ya c'était qui duma dugg ci yooyu Amadou Ba c'est président Macky Sall qui t'a créé yow loo am te tu le dois au président Macky Sall sans président Macky Sall tu n'es rien du tout la preuve en est que bi nga jéemee war président Macky Sall bëgg a dab nga ay tànkam bëgg a damm ay tàmpam bi mu taxee croiser les bras premier tour lañ la dóor yow yaa fi am palmarès bu kenn amul say jëfa salte say jëfa bon président Macky Sall fi mu jaar ak yow li mu def ci yow fi nga yegg si tey nga mën a toog tey di xeex président Macky Sall koo xamante ne dem na koo xamante ne bokkatu fi ab bana fiw dem na yoonam bokkatul doon sa mentor def la li nga doon xanaa nga war a taxaw sant ko gërëm ko sargal ko taataagal ko delloo ko wàccu waayam ak la mu moom munoo ko mais téye sa bopp ci moom mais ngeen topp di ko diaboliser di ko xas au nom de quoi désormais sama combat dama waxoon damay xaar ci kanam parce que man leer na ma doo leen dem mais comme te ni ngeen ko bëggee nañ ci dem te bu kenn daa nekk sama ginnaaw aw ma kenn ku ne sama ginnaaw président Macky Sall dem na je ne suis pas Pastef mais je suis patriote bokk ci réew mi lu ma war a wax ci réew mi dinaa ko wax na ci yar ak teggin
munu leen ma xoqatal munu leen tëj sama gémmiñ munu leen ma teree wax saa yu ma war a wax damay wax. Cheikh Oumar Anne Gelongal Baro bi nga jël teg ko bët di yónnee ay nit pour ñuy dal ci kawam di fay influenceur pour ñu koy xas peine perdue. Gelongal Baro du la tontu yow du tontu benn influenceur bu perte sama baat ni poto masala moo fi am ñu nekkoo démb de nekkin bu rafet ku nekk nag am nga sa sañ-sañ far ki la neex ku nekk am nga sañ-sañ défendre sa leader mais dama ne man ku génn di ma directal ku ne di nga xam ne doom neex na ndeyam ndax ba may dugg APR yéen dugg leen ba may nekk APR nekkoo leen APR ba may xam APR xamu leen APR bés boo leen taxee yow Cheikh Oumar Anne yéen bés boo leen taxee ba ma wax nervi yi ngeen doon recruter ca permanence APR ba nervi yi da nekk ca ginnaaw di fa tux seeni yàmba pare di fa xeex di fa rayante fàtte xaju fi de sa solu ma leen lenn la nervi yi ngeen yéexoon a fay ca permanence APR ba ñu nga fa woon xeex ba ne tur ni tulleeg maal yi nervi recruté yi boo leen ma taxee wax ba nervi yi nekk ci ginnaaw kër ci ginnaaw bâtiment bi ci ginnaaw fi ñuy gaare oto yi di fa tux seeni yàmbaa génne seeni jaas di fa rayante bés boo leen taxee ba ma génnaat boo leen bàyyiwul président Macky Sall ngeen naan da ngeen koy diaboliser dinañ sàll lépp ci carte fi man daw ma yoole Ndakaaru Njaay jël jóg fukki penc ak ñaar bii laa nekk tey may banque ko express bi jëluma ko jëluma gaal jëluma voiture jëluma avion fii laa toog rawuma dawuma dara bés boo leen taxee ba ma wax nervi yi ngeen doon recruter ca permanence APR ba ñuy toog ci ginnaaw fi ñuy gaar oto ca parking bi dafa tux seeni yàmba ngeen yéex leen a fay ñuy reyante ca biir foofu ca biir permanence bi bés boo leen taxee ba ma génne ko ah ça va Sophie opposition ngeen da ngeen bëgg a opposé wu la voie est libre dem leen ngeen opposé wu dal leen ci ku leen neex wax leen lu leen neex mais président Macky Sall da ngeen koy bàyyi tout tranquillement dem na yoonam bàyyi leen ko bokk ngeen wane seen bopp wane seen capacité président Macky Sall dafa wane boppam ba Sénégalais yi bëgg ko teg ko 12 ans de règne ba mu jeex ak dem yoonam bu fekkee ne ngeen xalaat ne diaboliser président Macky Sall wala di xas président Macky Sall wala jël président Macky Sall di ko doot ci askan bi moo tax ngeen am dara di ngeen ñu trouver sur vos chemins te dawuñu ci yoole man APR moom sur rapp këll à vie bëggatuma leen ndax seeni jëf yu bon mais président Macky Sall da ngeen koy bàyyi par A ou par B sinon tout ce qui s'est passé si siège APR ba les nervis ñi nekkoon fi nga xamante ne fi ñuy gaare oto yi di fa tux seeni yàmbaa ngeen yéex leen a fay ñu andi fa coono ba ci pël yi nervi bay nervi pël yooyu ñu jëlee seeraas bu leen ma jëngal bàyyi leen président Macky Sall tout tranquillement président Macky Sall bàyyi leen ko tout tranquillement vivre leen seen vie da ngeen di politique a ngi noonu yéen ngi noonu yéen a xam man bu nekkee man rek bu nekkoon man rek du ma jàkkaarloog yéen ndax man nee naa yàbbi naa ba pare du ma saxaat man su ma jàppee jàpp naa su ma bàyyee bàyyi naa waaye mënumaa gëm nit def la li nga doon ba nga doon li nga doon nga taxaw te di ko diaboliser toog ci plateau ay télé di xas président Macky Sall da ngeen foog ñun mënuñoo wax 2009 lañ dugg APR ba 2024 li ñu xam a bari bëgguñu yegg ak yéen fii nag soit ngeen dem nekk ay opposants des vrais opposants pas des poules mouillées laa wax ñu taal benn gërëmaa la ki ma ngeen di daw ngeen génn dëggal seen bopp jàkkaarloo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko
wala Jean Baptiste Tine ngeen jàkkaarloog moom dëggal seen bopp loolu ci góobe gar ko mais quant à di jël président Macky Sall bugg ko ñi di ko soccoo kii daal ñi di ko diwoo bër ngeen koy yaale ni jinjeeru xew day dakk par A ou par B mais ñu ko mindeef ci kaw suuf koo mënti doon da ngeen di bàyyi président Macky Sall par nii wala ngeen bàyyi ko par naa lu ma ci góobe gar ko je suis prêt à tout bu nekkee yónnee ma ay nervi je suis là ragaluma loolu su ma deewee ma deew ci jixaat dee ci dëgg bu fekkee tëj ma ragaluma loolu ñi ñu tëj gënuma leen duma yàlla duma yoon duma xut bu zaman mais yow Amadou Ba bés bu ma taalaatee direct yaag Cheikh Oumar Anne bés boo leen taxee ba ma taalaat direct ça va chauffer il faut que vous arrêtez président Macky Sall du seen morom lii nag mooy sama direct tey fii laa yem man maa ko wax et lépp li moo j'assume daw ma ci yoole ma fay léegi dina mode avion bi yoon woowu ma dem wuy ji leen mais ma leen di ñaan dara boo leen demee ba may tëj na fekk da ngay may tëj sama giiru dund mbaa boo leen ma tëjee ngeen jël poson def ko ci sama lekk ma lekk ko dee ñaar yi bu amulee bu ma génnee day gën a neex man duma ragal man duma buqet man duma ala finti duma bëla puri duma madan taan ci dëkk bii laa dëkk le président Bassirou Diomaye Faye nag est attendu là-bas à Louga ca Khalifa Tall Talleri tu es le bienvenu monsieur le président de la République du Sénégal tu es le bienvenu aussi à Fouta ndayu kenn moomu ko baayu kenn moomu ko kenn donnu ko ci maamam mbaa baayam Fouta ku mu neex da ngay dugg ñun Fouta ku ñu yëg rek la ñuy yëg monsieur le président de la République du Sénégal tu es le bienvenu Fouta tey yaa fa ëpp doole élection lañ leen doon gis bu élection jeexee daaw ñu leen gis ba nga ñëw monsieur le président tu es le bienvenu à Fouta te bés booy dem Fouta ba ma yëg ko dinaa defar mobilisation à Matam boo xam ne ba suñu ko gis si àdduna gratuitement ma xam ndax ndeyu kenn daa moom Matam wala bàyyi kenn daa moom Matam on se connaît yéen xam ngeen man bu ma màttee damay dagg su ma màttee